La ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa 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 la ilaha
illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha. kon murid yi Cheikh Saliou nee na jërë ngeen jëf nit ñëpp boo ko xam ne nag kenn ku ne kon joxe nga loxo nee na jox nañ loxo sëriñ bi ndax seeni nuyoo mi ngi nii ca dina ko teg ci loxol sëriñ bi nee na danoo war di boole nag ci bëgg gi nu bëgg sëriñ bi yërmande waaye bu nu bëggee ñun ñëpp kenn ku nekk jàpp ab loxoom nuyu sëriñ bi nee na loolu coono lay doon ci moom ca dañ ko war a dawal coono bi ndax ki nu fi tax a daje muy Cheikh Ibra mësta nangoo sonal sëriñ bi kon ñun ñi nga xam ne dañ ko fee wóotu doxin woowu nee na nañ koy jéem nee duñ ko man sax waaye nañ koy jéem nag ndax teg sëriñ bi ab coono daal fu nekk la war a bàyyi koo ba mu des kër Cheikh Ibra Fall nee buñ joxee sëriñ bi lii rek murit yëpp jox nañ ko loxo buñ xoolee rek bëti yërmandeem ji mu yor ci ñun doy nañu sëkk nee jërë ngeen jëf bismillah ñu dégloo nañ dégloo ñu bàyyi sëriñ bi Cheikh Saliou Fall mi ngi noonu di nuyoo Cheikh Saliou Fall mooy la nuyu Mbàkke sëriñ Cheikh Mbàkke Fall Baye Fall bi jox na ab loxoom sëñ Saliou nuyoo murid yi li nga laajoon nee na nuyoo murid yi mu àndaloon yëpp a ngi noonu sëñ Fall nee na liggéey baa ngi noonu nee na juróomi kaamil yooyu ànd naag fukki kaamil ak ñeenti keese parfum waaw sëñ laaj yi ngi noonu toog dend ak moom waaw sëñ Alaaji lay wax dafa am gan gu fi feeñ bërki démb sëñ Amdi Xadi Fall tudd ko si Mouhamadou Mountakha sëriñ Alaaji Fall mu sëriñ Amdi Xadi sëñ Saliou nee na sëñ bi nee mu ngi nuyoo cay siyaar nee na mi ngi jébbaliwaat boppam tey ñaan rek nga ñaanal ko ba yéene yi mu am ci yow ci liggéeyal la ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi nga ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall ba man ko am na pas-pasub liggéeyal la lool njaboot gi topp ci ginnaaw it noonu yi lañ ko bëgg ñoom it nga dimbali leen rek ñaanal sëriñ Amdi Xadi ba li mu bëgg mu man ko loo santaane rek noo ko santaanee ñu mane ko noonu yi loolu daal la ko waxal ni ko boo demee boole ko addi ji waxal ma ko sama jëwriñ ji fa jot leen ma ko sëriñ bi nee na mi ngi lay sant nag Mbàkke mi ngi lay ñaanalit ci barkeb sa taalibe maam bu mag ba
Cheikh Ibrahima Fall nee na nga am ak wér lool Mbàkke waaye yàgg fi lool ndax loolu li lu murid yi bëgg la loolu la sëriñ bi waxoon ni na la ko jottali murid yëpp nag ñi nga ànd ak sëriñ Amdou Khady di la ñaanal loolu rawatina nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall ndax danoo gis sa doxin wi bëgg gi nga bëgg Cheikh Ibra Fall bëgg sa maama tax nga bëgg Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra daa bëggul lenn lu ko sëriñ bi ma sa wax ci bëgg ngir mu defal ko da ko daan di la gën a bëgg rek waaw lu ko sëñ ma sa laaj rek ni ko loo bëgg mu di ko xam Mbàkke di la gën a bëgg di la gën a bëgg rek di la gën a bëgg joojee nag nga xam ni Cheikh Ibrahima ci biir sëñ bi moo la tax a bëgg Cheikh Ibra Fall Cheikh Mouhamadou Mountakha te xam nañ ko bu wér a wér jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na sëñ Saaliwu bis ba sa mag yu baax ya daan def nee bis ba sëñ Bassirou Fall alxuraan daan def ci fukki fani gàmm ak juróom-ñaar nee na sëriñ Gunda nga ne toog jaar na ci kilifaam waaye ñëw na di ko yëgal jëwriñ sëñ Tuubaa ji ndax dina ci am ndigal nee bu ci dee am ndigal mu fas yéene koo defee nam ko daan defee loolu la waxoon sëñ Saaliw nen ko nan ko jot sëriñ bi sëñ Gunda sëñ bi nee na am nga ci ndigal kon Baay Faal yëpp nan bokk baase xam ni bis boobu amaan nañ ci ndigal tey nee doon na laajit gàmmu gi ba xam nee na mu defe ko fii wala Kees wala Njaare wala foo ko wax nee na fu mu ko mujjee mu ni Kees nee na kon Kees nee na ñoom ñoo ànd indi liggéey bi sëriñ bi nee na nga ñaanal leen nag sëriñ am di nee na mi ngi lay kalaame njaboot gi nga ñaanal leen ndax am nañu bëgg lool ndax am nañ ak bëgg lool fa seen maam ya tegoon seen tànk fa seen maam ya tegoon seen tànk foofa rek lañ ko teg nee na foofee rek lañ teg seen tànk yi lu mu wootee rek nee na lu mu wootee ña nga ca njabootu Cheikh Rafal go gii ña nga ca ñoom ñëpp ñu ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi ñi fi ñoom la ñu àndal nee na ñoom la ñu àndal sëriñ Jili Mbay gi nii toog waaye dañuy def yërmande waaye ñoom day ñoo ci def yërmande ñoom Cheikh si bañ lay jox loxo bañ la di la jox loxo bëgg di la xool rek bëgg rek di la xool Mbàkke nga dinu xool sa bëti yërmande nga dinu xool sa bëti yërmande yi boo nu ñaanalee rek boo nu ñaanalee lépp nu am ko lépp dinañ ko am ci li nga nu yéene ci li nga ñu yéene lépp kon nag Mbàkke kon nag Mbàkke sunum nuyoo mooy loolu yi nu joxe rek mooy loolu yi ñu dajale jox la ko mooy nuyoo donga yi mooy nuyoo donga yi mu àndal yëpp moom sëñ Saaliwu kon ñoom ñëpp jox nañ la loxo kon ñoom ñëpp jox nañ la loxo Mbàkke xanaa nga xool nu rek xanaa nga xool ñëpp rek Mbàkke te yërëm ñu nga xool ñëpp ci yërëm leen Mbàkke addi yi jàngoo juróom-ñaar fukki million la ak benn juróom benn fukki nag fukki giléem ak ñeent sëñ Saaliw wax na ko léegi sëñ Fallu nee na ko yokk na lool kon ñaanal la ñi ko yokk sa borom gën leen a yokk sëñ Maamor bismillah sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin dégg na kàddu yi sëriñ Saaliw yëkkati bu baax dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax mu ne duñ ci teg dara lu dul di leen seere rek ne seen jataay bii ak fa ndigal li jóge muy sëriñ Amdi doyloo nañ ko sëkk suñu cant ak yéen ak suñu soññ suñu bopp di gën di seere rek ne seen jéego yi ngeen jóge bàyyi ko ci sëriñ Amdi ba ci seen jataay bii tey doy na ma lépp ngeen gën maa seereel ne
maa ngi gën di yeesal sama jaayante ci sëriñ bi di leen ko seereel di gën di fas yéene feddali sama laxasaay gën koo ànd ak yéen ci biir ak ci biti tey ak ëllëg loolu moo fi nekk foofu rekk laa ci mën a yem li ma bëgg lépp sama diggante ak sëriñ bi moo di ànd ko ak yéen rek ci jéego yi ngeen jéggi ak jataay bu ngeen mën a toog ma fas yéene ko ànd ak yéen ci biir ak ci biti tey jii ak ëllëg noonu rek la demee noonu rek la demee na ngeen ma seereel loolu te ngeen dellool ma nag ab siyaare ci sëriñ Amdi na ngeen ma ko siyaareel bu baax santal ma ko bu baax te gërëmal ma ko am naa tawféex ci moom ba ma ko xamee rek la sama xel daloon ci moom jàpp ne la ma bëggoon ci moom am naa ko dara lu dul sëriñ bi rek kon na ngeen ma ko siyaareel bu baax santal ma ko bu baax gërëmal ma ko te jottalil ma ko kàddu yii ma wax ak yéen ni ngeen wax ko ne ko sëriñ bi foofu rek la nekk ak yéen tey ak ëllëg ñu jëm gëm a jëm noonu rek la am na baat bu ma ci dégg bu sedd sama xol sëriñ Saali li mu wax léegi ne ku bëgg Cheikh Ibra la te sëriñ bi rek a tax ma bëgg ko loolu sëriñ Saali ni nga ko waxee rek maa ngi koy wax sama làmmiñ nga dégg ko ñun ñëpp ñu dégg ko noonu rek la demee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer